toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV di site bu am solo dañu bëgg nag jox ay question ci sëñ daara yëpp ñu communiquer ci bis bii nga xam ne mooy bisu alquran di tolloog le 28 président Diomaye Faye woote ko Imam Mor Seck yow nga xam ne yaay coordinateur HLM Castor yore daara di sëriñ daara di jàngalekat di yarkat noo gisee bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulilahi rabil alamin Oustaz Taha ñi ngi am mbégte mu rek ci tontu question bi nga laaj tey ndaxte bisu alquran moom bisu alquran la mais di sant it président ci engagement bi mu jël ci daara yi ñun alquran rek la ñu am te képp koo xam ni da nga teral alquran ñun dañuy ànd ak yow moo tax bisu alquran bi nekk bis boo xam bisu mbégte la bisu fierté la bis la boo xam ne sëriñ daara yëpp ñu ngi ci am mbégte mu rëy ndax koo xam ne sa métier mooy jàngale ak yare ku la ci woo pour encourager la wax dëgg yàlla da nga ànd ak mbégte ndax ñun suñu métier yëpp moo ci gën ndax rasulullah li wax leen xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu àdduna ki ci gën mooy ki jàngal alxuraan di ko jàngaleen koo xam ne sa métier mooy at-tarbiya wal irshad kooku bu métier bu noble la kon daal tey moom feetu borom daara yi la feetu alquran la c'est la fierté pour sëriñ daara yëpp macha allah taala jërëjëf Taha. man la Oustaz Omar Ndiaye nekk chargé de communication association des écoles coraniques de Grand Dakar muy jama'iyatul madaris al qur'aniyya fi Grand Dakar xanaa sant yàlla subhanahu wa taala ci bis bi nga xamante ni moom lañ jagleel alquranul karim ndax mën nañ ni xëy na état def na ko tabarakallahu ngir jëmmal daara wante alquranul karim moom ba mu amee bis yàgg na jamono ji yëpp at mi yëpp lépp bisu alquranul karim la ndax Sénégal la yàlla baaxe lool yàlla moo leen cëral xaasal leen ci alquranul karim kon tabarakallahu su état dikkee ci tolluwaayam jëmmal ko duñu mën a lu sant yàlla subhanahu wa taala wante sant leen ñaanal leen yàlla subhanahu wa taala muy njiitu réew mi yàlla jubal ay mbiram dooli ko tawfiix dooli ko taysiir ndax ay mbiram su jubee mbiru sénégalais yëpp ñooy jub mustaqbalu daara moo tax tabarakallahu ñëpp war koo ñaanal surtout waa daara nag war koo ñaanal taxawu ko nag jàpp gunge ko ci ñaan ndax mbiru sénégalais yëpp yàlla subhanahu wa taala fi nekk nii da koo jaarale ci loxoom kon tabarakallahu yàlla nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. salaamaaleykum wa rahmatullah. le imam Malick Faye nekk fii ci Biscuiterie yi nekk naatiqu rasmiya ci Itihadul Biscuiterie yi macha allah muy bés bu am solo lool wax dëgg yàlla ci daara ak ñooñ daara ndax bu ñu nee daara mooy sëriñu daara ak dongo daara ak ndeyu daara ñii ñoo composé daara am taxawaay bu am solo nag ci réew mi ndax bokk nañu ci ñi aar réew mi na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe nee na léeg-léeg mu jéppi ay nit ngir seeni bàkkaar ba bëgg a wàcc ci ñoom mbugal waaye bu xoolee dongo ya ak sëriñi daara ya ne ca daara ja di jàng alxuraan yàlla ji yàlla mën naa xool ci loolu sukkandiku ci seen jëf jooju ba delloo mbugal ma kon macha allah sëriñu daara ak dongo daara am taxawaay bu am solo ci réew mu mënti doon rawatina suñu Sénégal gi ndax kenn ku ne xam na ne Sénégal yi ñi ko ngënk di ko doxal bokk na ci kilifaay diine yi te kilifaay diine yooyu ci daara la ñu génne ala kulli xaal sëriñ daara yi itam di defar nit te am réew mu nekk dafay soxla ku ko defaral ay nitam ndax surtout ndaw ñi nga xam ne ñoom ñooy mujjee réew mi ëllëg dañ leen a war a defar kon sëriñi daara yooyu leen di defar am nañu taxawaay bu am solo ci réew mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne la an yahdiya bika rajulun wahid xayrun min binaay alf jaamia nga fexe ba defar kenn nit rek moo gën nga tabax junni jàkk kon nag ñi nga xamante ni nii dañuy tabax nit ñooñu dañoo am solo lool kon
kon bu yàlla dogalee nag état Sénégal bàyyi leen xel ba jagleel leen bés boo xamante ni nii journée internationale di daara kon loolu dañ ciy bégg lool dañ ciy kontaan lool di ñaan yàlla subhaanahu wa taala ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi te taxawu lii yal na leen yàlla dëgëral ba li ñu nam ci daara ak ñooñ daara yëpp ñu am kàttan yi mën koo matali ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara ak ñooñ daara yëpp itam yàlla may leen tawfiix ba li nga xam ne moo leen di xaar lépp ñu mën koo matali waaye daal lu am solo la macha allah am nañ ci mbégte lool yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala nangu lépp te defal ñu xéewal defal ñu tawfiix di jaajëfal bu baax a baax nag commune bi nga xam ne moom laa bokk muy commune Biscuiterie te Alxaaji Alioune Niang jiite ko te am ci taxawaay bu rafet taxawaay bu mattale macha allah noonu la ñuy jaajëfee itam imam Taaxa Niang moom mi jiite Grand Dakar wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na mattale na kon ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla gën a dëgër yal na yàlla gën a sàmm. ngi tudd oustaz Makhtar Thiam nekk commune Hann Bel-Air nekk président association des maîtres coraniques oustaz Taha li ñuy wax bari na bariwul bëccëg bi duñu def lu dul di ko rafetlu parce que éducation dafa yaatu am na ñeneen ñu nekk ci beneen wàll ñun ci wàll wi lañ nekk waaye dafa am ñaari baat yoo xamante ni dafa war a jeex ci Sénégal mooy baatu favoritisme ak baatu discrimination bëccëg bii nag bëccëg boo xamante ni mun nañu wax ni mémorandum la mën nañu wax ni bëccëg boo xamante ni dañuy wax suñuy doléance la waaye xam nga li koy njëkk a wane rek mooy boo demee ci alquran saar bi njëkk a wax mooy iqra mooy jàngal waaw lan moo tax sunu borom wax iqra bismi rabbika allazi xalaq ba aaya bi jeex te ndongo daara bi bu ñëwee ci daara bi kenn du ko jàngal iqra suratul fatiha lañ koy jàngal li nga ciy dégg rek mooy alquran c'est codé foog ñu décoder ko pour ñu décoder ko nag foog nga commencer par le commencement muy suratul fatiha muy ouverture boobu noonu waaye nag ku ñu jox li nga xamante ni wax iqra muy première saar bi wàcc ñaareelu saar bi mooy nuun wal qalam te bu ñu waxee nuun wal qalam mu dellu ci wàllu bindukaay ak matériel didactique kon moo tax ñun bu ñu amee daara di jàng am na ay matériel yu ñuy soxla am na ay jumtukaay yoo xamante ni dañ koy soxla waaye fi may jeexalee rek mooy ñi ko séq acteurs yi ñan la ku tudd ndeyu daara tudd ki nga xamante ni mooy sayyidatuna Aïcha ndax xuzu nisfa diinakum an haazihil xumayra waaye ku tudd taalibe yi tudd xale yi tudd ki nga xamante ni mooy Usaama ibnu Zeydin wala Mus'ab ibnu Umayr ak Ali ibnu Abi Talib ñu mel ni ñooñu waaye ku tudd baayu daara nag tudd ki nga xamante ni mooy Aboubacar ni Siddiq ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko taxawoon kon bëccëg bi bëccëgu alquran la bëccëgu daara la fi may jeexalee rek maa ngi gis ci thème bi ñu def at-taalimul qur'aan yi al-waaqi' wa tahaddiyat wal afaq maanaam mu mel ni dañ wax enseignement coranique fii ci Sénégal réalité yi dafa am suñuy réalité ndax boo tuddee enseignement coranique ndax daara cosaan la ndax modernisation la ndax kii yendu la ndax kii jàng arab wala franco arabe kon dafa am réalité ñuy ñaan état mu organiser ko mu am benn méthodique ak benn organisation ak harmonisation waaye bu ñu tëddee li nga xamante ni mooy défi yi yan la ku ne xam na ñun défi yi yan la mooy sampute yi soxla nañ yu bari daara am na yu bari yoo xamante ni soxla na ko war na ko laaj Serigne Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum moo radiyallahu taala anhu moo ñu waxoon ni balaa muy am solo mooy nit jóge ci daara ji maanaam dem ci liggéeyukaayam ñëw jiite fi nga xamante ni mooy daara ji wala jëm ci minbar bi daal di xutba kon daal ñi ngi lancé waat appel ci défi yi yooyu la waaye tamit bi ñuy mujjee rek mooy li nga xamante ni mooy perspective yi yan la perspective yi nag mu nekk yoo xamante ni yu am solo la mooy ñu bëgg ñu bàyyiwaat xel daara bëgg ñu bàyyiwaat xel ñooñu daara ndeyu daara mais statut yi tamit ñu daal di koy xoolaat mooy képp ku nekk rek sëriñu daara ñu xool insertion bi nan lay demee dugal leen ci école yi waaye utal leen ay salaire waaye bàyyi leen xel fi nga xamante ni fa la ñuy jàngalee ndax dafa nekk loo xamante ni lu am solo la muy cadre de vie bi daal ñu ngi ciy ñaxtu ak environnement bi parce que ku tudd xale tudd les 10 droits de l'enfant droit à la famille droit à la protection droit à l'éducation ak droit yooyu yëpp kon ñun les 10 droits à l'enfant nañ ñu ko indilaat ci protocole bi ñu daal di koy indiwaat ci li nga xam ne mooy daara aqulu qawli haza wa astaghfirullaha wa lakum jami'an seen mbokk oustaz Makhtar Thiam ci Yaraax moo nekkoon ci kaddu ji ba beneen jamono incha allah jërë ngeen jëf. bonjour asalaamaaleykum wa rahmatullah
Je m'appelle Alhaji Niang, maître coranique au niveau de la commune de Biscuiterie. Nous remercions tous les maîtres coraniques présents dans cette belle journée dédiée au président de la République, son Excellence Mohamed Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui a initié cette belle initiative pour pouvoir rencontrer tous les maîtres coraniques dans ce pays, le Sénégal. Nous remercions en particulier les membres du gouvernement, mais le ministre de tutelle, Moustapha Guirassy, président de l'Éducation nationale, qui a fait un grand défi pour que les maîtres coraniques puissent participer dans ce pays. Parce qu'on ne pourra pas développer ce pays d'où nous sommes, le Sénégal, sans faire participer les maîtres coraniques. Parce que je disais tout à l'heure, en discutant avec un de mes collègues, Mohamed Sirajo Sall, pour dire que pour développer un pays, il faut 4 choses: la discipline, le savoir, le travail et la justice. On sent que maintenant les sëriñ daara sont considérés par l'État du Sénégal. Cette belle journée dédiée au président de la République nous dit que les daara fait partie de ce pays. Nous remercions le président de la République et les membres du gouvernement, en premier le Premier ministre, M. Ousmane Sonko. Vous voyez que tous les maîtres coraniques du Sénégal, toutes les régions, les départements sont venus ici pour assister à cette belle cérémonie. Je vous remercie. Comme ni ngeen ko gisee waa département Dakar, région Dakar, IA Dakar, EF Grand Dakar ñoo nekk nii nag macha allah première bis bi ñu ne nañ ci wàcc ndeyu daara yi mu war a composé nag Biscuiterie, Grand Dakar, Hann Bel-Air ak Liberté 6 ak Castor. macha allah seen toogaay bu jekk bi alquran moo leen yëkkati ñu war a dem ànd ak seen sëriñ daara ak seen i ndongoy daara pour le 28 bi nga xamante ni mooy xuruful Quran le 28 mooy Touba. kon yaakaar naa ne bis la boo xamante ni bis bu symbole la ci Sénégal kon nag ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ndey daara yi niñ taxawee ànd ak seen i sëriñ daara yal na yàlla jàppale leen yal na yàlla taxawu leen ni ngeen jàppale alquran yéen a ngi togg di leen jox yéen a ngi leen di fóotal yéen a nga leen di xool di leen nemmeeku di jël leneen fu ñuy dem ngeen ànd ak ñoom accompagner leen ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ñun ak yéen ba aljana su ëllëgee su yonent yi di dem ñun ñoo ciy topp yi ak yéen ñun ak yéen ñooy ànd kon nag ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala li ngeen ciy sonn di dépenser seen temps di bàyyi seen jaboot di jël seen xaalis di joxe ci alquran rek tax yal na leen alquran fay yal nañu alquran fay yal nañu alquran sàmm yal na alquran sàmm suñu jaboot ci barke yonente bi alayhi salaatu wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. alhamdulilahi rabbil alamin. Oustaz Taha ñuy kontaan rek ci macha allah président li nga xam ne moom la jagleel daara muy bisu tey bi nga xam ne macha allah kenn ku yëngu ci daara ku nekk rek bég nga moom moo tax nag ñun Zeyda yi nga xam ne Zeyda Arama ngi toog Zeyda Asugey ñun ñëpp ñu bokk macha allah bokk Zeyda Adama ñun ñëpp macha allah ñu bàyyi lépp ñëw wuyu si woote président ñu bëgg nag mu gën ñoo jàppale macha allah ci li nga xam ne moom mooy daara yi mu ngi ci daal mais mu gën a góorgóorlu incha allahu rabbi ndax xale yi de wax dëgg yàlla macha allah ñun ñii da ngay gis ñu indil ñu xale yoo xam ne ay ñaari at ay ñetti at ay ñeenti at dañ ci def suñu kéemtalaay kantan ba xare boobu macha allah loolu day nekk ci dënnam ba tubaat fakkaala loolu lay màggee ba macha allah fu mu dem rek yar dina ko fa dina fa yóbbuwaale yar dañ koy xool ci président Diomaye macha allah ñëpp ñu ngi wax yaroom. Référence TV, la chaîne de l'innovation.